ñun yaakaaruñu ku dul moom Sëriñ Béthio Thioune Abdoulaye borom jamono nekkee nu may ate ngërëm sant nan ko Cheikh Béthio mooy waa yaakaaruñu ku dul moom Sëriñ Béthio Thioune Abdoulaye borom jamono nekkee nu may ate ngërëm sant nan ko Cheikh Béthio mooy waa yaakaaruñu ku dul moom Sëriñ Béthio Thioune Abdoulaye borom jamono taxaasanil baaxi min ashaytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati btadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaaxi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmaani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada xalal la si sammaytuhu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi muqaddamaati rabbiya washrah biha sudura man tahallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu barkeb Sëriñ Tuubaa mbokk jullit yi mbokk taalibe yi waa réew mi ak bitim réew rawatina mbokki cantaakoon yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen nuyu nag fi ñu leen baaxoo nuyoo te mooy jotaay bii ngeen di ànd ak nun te mooy Sëriñ Béthio amul dendandoo tey jii nag ñëw ci ñaareelu tomb bi ginnaaw bi ñu jugee ci premier tomb bi tey jéggalu nag gëj gee dikk ngir boobaak léegi xat-xati jamono rek moo ko waraloon waaye dellu si waat naan insha allahu taala fas yéene di ko ànd ak yéen ci seen télé bii di Xéewal TV ngeen fas yéene ko baaxoo ànd ak nag seen mbokkum taalibe Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio ak seen mbokkum taalibe jëwriñ universel Boubacar Konaté moom Serigne Béthio nuy ñaanal nag soxna Aïda Saliou taalibeeb Serigne Béthio bi jëmmam ji yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ànd kook buntam yi ak mboolem taalibe yi Boubacar noo ngi santaat sëriñ bi bu baax ci bokkaat ak yow jotaay bii di ñaan sëriñ bi yokk sab xam-xam dëggalal sab taxawaay tey bëggaat lool ci àndaat ko ak yow di la jox nag nga nuyoo ak mbokk yi ñu doog a dikk ci jotaay bi aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdu wa shukru li rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin salli ala sayidina waliyina xudwatina xabibina shafiina wa alihi wa sallimi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu yëpp tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayyiba di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Saliou maa ngi lay delloo ab nuyoo te di la ziyaare bu baax di ñaanal soxna Aïda Saliou mu yàgg fi lool te ànd ak wér amiin amiin di ñaanal buntam yi waaye di ñaanal mboole seen taalibe yëpp suñu borom defal leen wér mucc ak kàttan amiin di sant bu baax suñu borom subhaanahu wa taala ci dellu siwaat gi ci jotaay gi ci jotaay bi mu mel ni mbokki cantaakoon yi ñu ko doon laaj saa su ne wallaay ndeysaan waaye nañu xam ni delluwaat nañ ci jotaay bii te di ci am mbégte nag di ci am it ak cant di la delloowaat kàddu gi te di la sant bu baax ci tawfeex gi ñu am di bokk ak yow jotaay bi ak jotaay yu mel nii ndax saa su ne suñu ko defee suñu njariñ lay doon suñu dolliku lay doon ngir taxawee gi nga taxawaayu jàngale ci ñun jàngalekat ci ñun wax dëgg yàlla ñuy taataan ci sa jëmm ji ab xam-xam boo xam ni saa suñ ci gënee tënku rek gën a dëppoog njàngalem Serigne Béthio ñu ngi ñaan nga yàgg fi lool te ànd ko wér amiin jëwriñ yàlla na nu ko bokk ci barkeb Serigne bi waaye Boubacar mel na ni tey jii la suñ ñaareelu jotaay ci Serigne Béthio amul dendandoo xam nga ne nag suñ jotaay bu njëkk ba fan teggee woon suñu baaraam mooy doon jàngat dunduk Serigne Béthio dund gi nag doon dund goo xam ni lépp boo ko boolee benn baat la jox mooy amul dendandoo Serigne Béthio dundam solo sim am Serigne Béthio dundam gi njariñ lim làmbool Serigne Béthio dundam gi yéeme gi mu yéeme waaye kiimaane gi mu kiimaane waaye Boubacar Serigne Béthio dundam marqué gi mu marqué jamono te di ko marqué faw dundam googi xam nga ne bi ñu koy jàngat ca tomb yu njëkk ya xam nga ni analyse yi ñu ci defoon jàngat ko ak mboolem ñi ànd ak ñun ci seeni xel muy diggante ki nga xam ne sax doonagul ab jullit nit la rek bi mu jàngatee dunduk Serigne Béthio gis nga nam ko gisee daa mujj rek ni amul dendandoo waaye gis nga ki nga xam ne nag ci biir nit ñi jullit la mooy daa am ngëm am lislaam am diine bi mu jàngatee dunduk Serigne Béthio yi ci li nga xam ne moom la nekk nam mujj rek mooy amul dendandoo waaye ci biir jullit bi itam ki yàlla dogal mu doon ab taalibe di am murit nga xam ne bokk ak moom Serigne Touba moom it ci loolu yi mu tàbbi muy ak Serigne Touba bi mu ko ca jàngatee it gis nga fa mu daaneele rek mooy Serigne Béthio amul dendandoo waaye ki nga xam ne nag moom ab taalibeem la far muy cantaakoon bi moom
Serigne Béthio amul dendandoo rek lay wax saa su nekk. wallaay ni ko soxna Batour Saliou di waxee. wallaay ñu ngi koy siyaare bu baax. yàlla na fi yàgg te wér. di ko ñaan mu yàgg fi te wér. amiin waaye Boubacar jàngat googu yëpp bi mu firee amul dendandoo yi gisoon nga ni dundam gi la tàmbalee 1946 gi mu dajeeg Serigne Saliou le 17 avril ba ki 2019 bi nga xam ne ci lañ ko noppee gis ci saahir amul dendandoo gi dafa ànd ak coow lu ni ko rrr. coow loo xam ne kenn ku nekk ak saw gisin. ñii la leen ci jaaxal mooy len liñ tënk ci seen wàllu diine. wàllu lislaam ñëwoon nañ ci. ñeneen ñi am nañ ci mbégte lool ci genn wàll ci diine ji. waaye am ci jaaxle ci genn wàll ci diine ji. loolu ñëwoon nañ ci. ñeneen ñi itam am ci mbégte ci genn wàll ci murit gi waaye am ci jaaxle ci genn wàll ci murit gi. loolu yi ñëwoon nañ ci. ba loolu lépp firi woon amul dendandoo mu jur coow lim jur. tey nag fi ñuy tàmbalee. mooy dañuy teg suñu baaraam fan ko teggee woon. moo ginnaaw bi ñu jàngatee ak dundam ci saahir. Sëñ Béthio 2019 gi ñu ko noppee gis ci saahir ba fii may waxanteeg yow coow lu dundam gi amoon ak riir mu dundam gi amoon ak yéeme gu mu amoon ci nit ñi gu ko raw ndekete asaka la woon rek asaka la woon bu njëkk ndekete coow yu njëkk ya asaka la ci dunduk Sëñ Béthio ndax Sëñ Béthio ginnaaw ak làqoom coow li mbiram jur ak fi coow li yegg ak jaaxle gi mbiram jur ak fi jaaxle gi yegg fi mu toll mosu fa toll loolee itam boo ko tënkee lépp day delluwaat ci moom ndax li waral coow loolu yi ak ci waat fi mu yegg si toll fi mu toll jëfam la. Aïda Diallo potentialité la boo xam ni bu ma naa war moom la ñu war a gis. santal leen ma sama jëbi bopp joojee ay dogal la. moom laa def muy sama jëm nu ma Serigne Saliou wax ma yaay man maay yow jàpp ci yow mooy dëgg jàpp ci man loolee rek laa transféré ku naqari naay romb nga tiire bal moom fi jógee de xanaa dootuma wax waaye feek maa ngi noyyi li ma Serigne Saliou defal ma di ko wax ay daag yi maa ni mooy man mii maay moom jàpp ci Aïda bi muy dëgg jàpp ci man Serigne Saliou ba ko waxoon yaay man maay yow du ma ko commenté sëriñ bi ñaanal ma tal leen séddo ay ca daw leen man ci sax ba waaw kon mu ngi noonu soxna yi de mbooloo mango boole naa laa mbooloo mi yow nag moom am naa yaakaar waxuma yaakaar dafa rafet maa jot sama bugage su njor yow ma am naa lu ma xam ci yow leer na ma léegi ba mu bëgg ba mu di ko def waaw mu ne ànd ndoo bu rafet ak mbooloo ànd ndoo bu siis ak mbooloo amu fi doo woo te doo màttee waaye amu fi ndax ci dëkk ci wéer rek bu dara bu gees waaw wax jàngoo waaw ngi tam Serigne Saliou baax te dégg ko seere dégg moom ni ngeen ànd ak moom ni ngeen ànd ak moom yéen dey xoolu leen ma Samba xoolu leen ma Demba sama ndigal képp ngeen wéyee ànd ak soxna si te nungu gi ci ànd ak moom ni ngeen ko wonee mooy bi ngeen ànd ak man di jëf bi ngeen bul faale nan dem rek man de yow laa wóolu
tey jii ak sama ginnaaw doon na leer man dama bëgg la wax je peux pas parler à demi-mot je suis ce que je suis waaw je voilà tey jii ak ëllëg gënu jëm na nga xam ni yàlla dogal loolu sama digg ak yow yaay man maay waxam la Boubacar àddina nit ñi saa yu gisee luñ baaxoo wut a gis baa ñu dégg luñ baaxoo wut a dégg mbir mi yes ci ñoom rek day jurug yéemu day jurug jaaxle te nit it saa yu yéemoo baa mu jaaxle su mandiwul faawu la ko yéem wala mu jaaxal ko mu jox ko tur baa mu jox ko melo baa mu am ca aw gisin te it li indi coow loolu yi lépp nag jëfam la ndax kullu sunhatin dalilatun Sëñ Tuubaa dana jëf joo gis lenn dong lay tegtale mooy ka jëf-jëf ja ndax képp ku fi jóge di kilifa gu mel ni kilifa gi Sëñ Béthio doon li àdduna baaxoo xam mooy kilifa gu fi jóge nag ka lay doon mooy ka mag ci sa njaboot loola baaxoo ñu baaxoo xam nag am na ci Sëriñ Béthio ndax ka mag ci njabootam toog ndab jotaayam toog ko toog gu mat sëkk nam ko war a tooge waaye la ca dolli coow loolee lépp nag mooy bu yeman foofa coow da am mooy Sëñ Béthio da caa sos la neen di mbir mu yees nag nit ñi baaxoo wut a xam ba moo jur coow lii lépp nag mooy tànn gim tànn ca biir njabootam soxnaam gu tudd Soxna Aïda Saliou jàkkaarloog moom ne ko kat yow yaay man may yow jàpp ci yow dëgg-dëgg jàpp ci man nam ko waxe képp ku ko def dana mën a patay ji ak ëllëg gënu jëm ak dana def lu ma neex ne ko lépp lu Serigne Saliou defoon ci man loolee transféré naa ko def ko ci yow Soxna Aïda ci yow Soxna Aïda lépp lu Serigne Saliou waxoon ci man itam loolee lépp waxaat naa ko ci yow mii waaye yëmul foofa kat daa wëlbatiku yi taalibe yi boppam yi nga xam ne Serigne Saliou moo ko booleeg moom Serigne Béthio mu tibb daal di booleeg Soxna Aïda Saliou moom yi taalibe yi toppewuñ ko lu dul la Serigne Saliou defoon ca moom toppewuñ ko lu dul la Serigne Saliou defoon ci moom mu wëlbatiku ne leen la Serigne Saliou defoon ci man ba ngeen ma ciy topp def naa ko ci Soxna Aïda mii digal leen ngeen topp ko ci tey jii ak sama ginnaaw nga xam ne yow laa wóolu tey jii ak sama ginnaaw nga xam ne taalibe bu ànd ak moom bu ne Serigne bi la wol boppam digalal la ko boppam boole la ak moom ak boppam ba noppi taqale leen loolu yi Serigne Béthio def ko nag mu jur coow li mu jur taalibe yi itam dégg ndigal la jàpp ga di ko jëfee coow li nag na ko coow loolu yi nag moo indi coow yépp xew ba coow li agsi fii ba nga xam ne dundug Sëñ Béthio la weesu la coow la doon rëy fàtte na ko ndax lim fi sos ci ginnaaw bii te sose ko ci jëmmi Soxna Aïda mi indi na coow lu ëpp loola Boubacar tey jii foofu yi la waxtaanu jëm jërëjëf Serigne Saliou ci dugg si bu am solo boobu nga xam ni su ma ko dee tënk rek day mel ni coow lépp day delluwaat ci jëmmi Sëñ Béthio ay jëfam la ay waxam la ndax li nga wax nit su gisee lu mu baaxoowu la xam saa su ne faaw mu wutal ko ay dalin su ko wutalee dalin amu ko moo xam ak maanaam da koy yóbbu ci mu maanu ca mbir ma wala boog ak ñeme yàllaam ak dëgër fitam da koy yóbbu ci mu sikk mbir ma nii rek lay demee wallaay foo déggee ñu ne diw jaaxle na la ko jaaxal daa nekkul ci lu mu xam daa nit fii waaw daa romb xam-xamam soo déggee nag ñu ne diw jommi na mooy gis na loo xam ne wala mu dégg loo xam ne non seulement baaxoo ko dégg waaye yëf ya far na yegg ci moom foofu yéem na ko mu daal di mujj far jommi boo gisee ñu ne diw jommi na rek mooy gis na lu mu mësta gis baa mu dégg lu mu mësta dégg bu dee jaaxle nag mooy dalay bàyyi ak sa sago waaye bu dee jommi nag mooy loola dalay far tàqale sa sago kon gis loo mësta gis lu yéeme la te lépp nag sëriñ bi def ko jëfam jooju nag wax nga ko nit daa am lu mu baaxoo xam ci ginnaaw nit ku baax ku yor mbirum yàlla kun topp loolu xew na ci njabootu Sëñ Béthio mooy mu ñu noppi koo gis ak njabootam ka ca mag toogee jotaayam kon loolu du problème jurul problème bu doon loolu rek problème du am ndax loolu mooy li ñëpp baaxoo xam lam ca def te defal ko boppam te bi mu koy defit da ko wax àddina seere ko loola nag moo tax nit ñi amul gisiin ci jëfam mooy la ca dolliku coow li yëpp nag boo ko doon tënk rek day tënku ci ñaari xaaj rek ci ñaari xaaj waaw ñaari xaaj rek la ko nit ñi jàngat ñaari xaaj a waral coow li rek ban ak ban la mooy ñi nga xam ne dañoo gëm lim def dëggal ko topp ko ne war naa mën a ne ak ñi nga xam ne nanguwuñu lim def ñaari kepp la nga xam ne ñi ne war naa mën a ne dafay nekke ñi ne wërta mën a nekk ne du fi nekke ne du fi amee coow li na kur coow li am ñaar yooyu nag boo leen tënkee ñëwaguma ci ñi ko nangu waaye maa ngi ñëw ci ñi nga xam ne warta mën a ne moom lañ wax warta mën a nekk it groupe bi ko wax dafa séddalikoo ñetti xaaj kenn ku ci nekk ak li tax mu ne warta mën a nekk ak du fi amee bi ci njëkk mooy ki nga xam ne daf ne du fi amee warta mën a nekk ñu ne ko lu tax
mu ne ndax ki def bi. ki def bi. waru koo mën a def. waru koo mën a def. déedéet war koo mën a def. jàpp nga benn ngoog. kon kooku jëmmi sëñ Béthio la sikk. ne ki def bi. kooku la li tubaab di tudde légitimité. moo àggul ci moom ba mu war a mën a def bu toll nii. li ko Serigne Saliou defal. waaw ba tax mu xëy ne transféré naa sama def googu Serigne Saliou defoon ci man transféré naa ci Soxna Aïda moom la nanguwul. ndax Serigne Béthio ba ko mbooloo mi dee topp li Serigne Saliou def ci moom moo tax. ndax Serigne Saliou moo ne ko def naa ci yow. loolu ñuy wax ak ceex. daan ne ko loolu ma def ci yow sax du loo mën a xam. déedéet jàppee sama digga yow. ni ñaari ndabi ndox nga jël watt daal di tànk ci lii di sotti ci lii. wëlbatiku it jàngal mbooloo mi ne leen li tax ma boole leen ak moom du turam. du santam du askan li ma def ci moom a tax. kon ànd ngeen ànd ak moom du seenu jublu doo ak jubloom lépp sama jubloo. kon bu ñuy topp seen Béthio jëfi Serigne Saliou jooju ci moom moo tax. loolu nag kon mu ne transféré na ko ci Soxna Aïda ku njëkk ki. moom dane loolu moom moo defuwul. def boobu. waxagul sax ni def bee defuwul mbaa boog bu nee def bee defuwul. li tax mu ne defuwul. mooy ki ko def. da koo mënta def. voilà foofu laa bëgg a ñëw. mooy ki ko def moo ko warta def. mooy kon kooku jëmmi sëñ Béthio la sikk moom. kooku it danaa ñëw ci mbiram. mooy kii ci njëkk. maa ngi ba léegi ci ne. waru fee mën a am kon xaaj bu njëkk bi ñooñu la. ñett yi képp la. waru fee mën a am ndax ki ko def. muy sëñ Béthio waru koo mën a def mooy benn. ñaareel ba mooy waru fee du fi amee. li ko waral mooy. ci kiñ ko def. ndax dégg nga wax ji. ma problème ak ki ko def. waaw waaye ci kim ko def. waaye kim ko def. ndax benn jigéen la. te jigéen baaxoo wuñ koo xam muy jiite ay jigéen ak i góor. di doon seenum jiit. kon kii jëmmi sëñ Béthio la sikk. ka ca des dañuy warta mën a nekk ndax ci kiñ ko def. fi mu ko def. mooy fi mu ko def. muy deux ñetteel bi nag. mooy waru fee mën a nekk ndax def bi ci jëmmi boppam. def bi. maanaam mooy fekk nit def ci moom mbirum yàlla. ndax lii nga wax ji. kon ñett yooyu la. nga xam ne kon kii moom daa am problème ak ki ko def a ko wërta def maanaam def bi. waaw ki ko def moo ko mënut. keneen ki moom problème am mooy fi mu ko def. muy ci ku jigéen. te jigéen baaxoo noo xam muy jiite aw góor ku jigéen doon seen njiit ci mbirum yàlla. waaye keneen ki ne moom ki ko def defewu ko. sago defewu ko sago. moo tax da nga dégg sax ku naan la moom sëñ Béthio lii mu def dëgg la moo ko def weddi wuñ ko. waaye defewu ko sago. maanaam mooy du sëñ Béthio carrément. maanaam defewu ko sago. mooy koo xam ne la daal kuñ jabar la jàpp ko téye ko. ba tàggale koog sagom tàggale koog ak xelam. looloo ko tax a def bi. maam ndaw see ko njabar. maanaam kun liggéey la moom. ba tàggoog sagar ba téye ko. waaw daal koy wax loo wax yi ñu ko wax. muy benn. dégg nga sax ñu naan ndaw si dafa demoon Inde. ni ko gars yi wax nga koy waxee rek. kii ne la Inde lay dem kii naan la Mali lay dem kii naan la Gabon lay dem ak fu ne. du dëgg nga xam dañ ne ki ko def moo xam na ne moo ko def. waaye sago la ko defewul. première bi kon dañ ko liggéey dañ ko yóbbuwoon Inde wala ñu yóbbu ko Gabon. ki ci des. ne la yooyu yëpp amu ci waaye ki ko def moo ko war a def ndax xel ma. ba mu koy def nekku fi. tawat moo tax sax kooku day xaaj sëñ Béthio ne la sëñ Béthio ma xamoon. diggante 87 ba 2002. 2010. wala 2006. kooku sëñ Béthio ma xamoon la ànd ak moom. mu wóor ma la waaye diggante 2007. nag ca la tàmbalee. tàggali ko sagam feebar ci la ko tàmbalee dugg. xel mi neexatul ba ca la defee def ji. juróomi AVC. waaw yooyu yëpp daanuy crise nga xam ne ku ci nekk yaa ngi koy wutal dalil. kon ñett yi rek la jàppal. kon ku njëkk ki mooy ki ko def waru koo def ndax amul capacité def ko def ci nit mbirum yàlla. deuxième ki mooy fi mu ko def mooy jigéen ji mu ko def mooy njuumteel yi. waaw ñetteel gi nag mooy ki ko def àndatut ak sagoom bi mu koy def ak la ko moo xam lu mu firee la ko tàqaleeg sagoom nag moo xam jabar la ko firee moo xam tawar wala ak mag wala ak naax ak lu mel noonu. loolu nag dafa jur coow nag loolu andi coow li ci réew mi ñett yi képp la. kon su ma déggee li nga wax coow yooyu yi nga xam ne judd na ci ginnaaw bi Sëñ Béthio làqoo ci mbiram baag si fii mu yegg si ñett doo nga ko jur mooy premièrement sax ñaara ko jur mooy ñi ni jëf ji war naa mën a ne ak ñi ni wërta mën a ne waaye ñi ni wërta mën a nekk nag ñetti xaaj lañu mooy ku njëkk ki moom daa jàppul ne jëmmi def gi ki ko def am na capacité def ko mooy Sëñ Béthio mooy jël mbirum yàlla def ci nit loolu la jàppul ne Sëñ Béthio mën na ko deuxième bi nga wax ni mooy ki nga xam ne amul problème boobu waaye dane fi mu ko def mooy jigéen ba noppi di ko wutal dalil nag waa jigéen ji mu ko def ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa xanaa diggu na Alxuraan waaw kon lii moom warta mën a nekk waaw jëf-jëf bi daal la banir moom kooku loolay problème am moom ku ñetteel ki nag mooy man uma problème mu ki ko def uma problème mu fi mu ko def waaye jëmmi ki ko doon def defewu ko sagu boobu am xel néew fi dëgg la kon ñetti ñii rek ñooy coow yi ñetti ñii ne damaa bëggoon nu waxtaane leen kenn ku ci nekk mbiram nun koy gisee ak mbiram ban gis-gis la ci jotaay bii di amul dennandoo am léegi damaa bëgg nag ñu njëkk ñëw ci ku njëkk waaw si ku njëkk ki moo lan moo tax li may njëkk laaj mooy lan moo tax
mu jàpp ne jël mbirum yàlla def ci nit capacité boobu Sëñ Béthio amu ko ba tax mu weddi jëf ci. jërëjëf Serigne Saliou laajaat nga beneen laaj bu am solo. ndax xam nga def ci nit mbirum yàlla. kooku dafa xalaat def ci nit mbirum yàlla. ah du yomb. du yomb rëyaay gum rëy. ndax mbirum yàlla xam nga yàlla mbirum yàlla daa taqale dissocier mbirum. ak mbirum mbindeef yi alaa lahul xalqu wal amru tabaarakallaahu rabbul alamin xam nga yàlla bu ne rabbul alamin boppam lay takk. nee na yàlla moom alxalqu mooy mbindeef yi. waaye al amru moom mbir mi. dégg nga bi muy wax ci mbirum ruu. dañu ko xulli ruux. min amri rabbi. nee leen ruu sama mbirum borom la. bokkul ak yii. kon man yonent bi waxloo wuñ ma ci. kon mbirum yàlla lu foor la. lu rëy la du yëfi caaxaan. du yëfi caaxaan. taa mel ne sax bi mu naan allahu lati xalaqa sab'a samaawaati. wa minal ardi mislahunna. yatanazalul amru baynahunna. gis nga amru. mbirum yàlla ma. yàlla mooy ki nga xam ne. mbiram moo koy wàcce ci kaw suuf. ngir di ci xamle boppam. xam nga aaya ba lu mu ca teg. continuer li taxlamu anna allaha ala kulli shay'in xadir. wa anna allaha qad ahaata bi kulli shay'in hilma. gis nga yàlla mooy wane mbiram ci àddina. di ko wàcce. moom mi sàkk juróom-ñaari asamaan ak suuf. mooy wàcce mbiram ci àddina ngir wane ni moom yàlla amul morom. ni moom yàlla rek am kattan. ni moom yàlla rek amul xam-xam. kon mbirum yàlla day tegtale yàlla. nga xam ne xalqi ak amri sax dañ koo tàqale. déedéet alaa lahul amru wal xalqu yàlla mooy ki moom mbindee fii moom mbir mi. aarifuna billaahi taqale dissocier. mbirum yàlla ak mbindee fii bokkuñu. kooku loolu la njëkk a jàng tey boroom xam-xam. daal di xam ne mbirum yàlla. daal ne def ci nit mbirum yàlla. loola du ñëwee ko man ndax kooku daa réel acte bi ba pare. ndax sëñ Béthio li mu def kon da lay tegtal ni ndawul. xam nga sëñ Saliou lu bari. jekku sa jamono toj ko dem yàgg sa wilaayatu. loolu bari na. ay diw ak a jekku woon jamono. ana mu dem na. waaye jekku sa jamono toj ko ba noppi. war a ne war yëkkati sa mbir def ko ci jëmm. loola bariwul. te loola wér nag. def ko ba pare defi ñu wér. sëñ Béthio moom lim def. kenn waxagul ni defu na ak defuwul. waaye wóor na ni def na. lim defit dëgër na. bu doon lu ñuy activé daal moom lu la mën a wax. waaw activé wu na. lu wér la def moom. dëgëraay gi moom kenn werante ko. léegi nag mooy ci ki ko def kon fa lañ ñëw. léegi nag mu jàng ne dafa am ci biir mbirum yàlla lu ñu tuddee ngëm yàlla. ndax mbirum yàlla ay degré la. waaw li ñu tuddee xaalamul amri ay mbir la maanaam ay mbir la yoo xam sama morom dañuy yéef. sama domaine la. sama domaine la. bu ko kenn jege. kenn mënu koo def ci kenn ku dul man. kenn du ko def ci nit. exemple. ngëm yàlla laa lay bëgg a wax. imaan benn la ca mbir ma. imaan benn la ca magasin bi nga xam ne ci la yàlla denc ci mbiram imaan benn la ca. mooy liy def nit ab jullit. yàlla dani amul kenn ku ko mën a def boppam. wa maa kaana naasu illaa ummatan waahida. faxtalafu walaw laa kalimatun sabaxat min rabbika. laqudiya baynahum fii maa fiihi yaxtalifuun. Les gens ne formaient à l'origine qu'une seule communauté, puis ils divergeaient. Et si cette divergence n'était pas une décision de votre Seigneur, les litiges qui vous opposent auraient été tranchés. Votre